bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ok noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xam ne ci la ñu daje di bisub ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. ñu nekk fii ci Babari ci daaray Sëriñ Tàkko Mbàkke Alaaji Mamadou Fadal, waaye ñu ànd fekk suñu kilifa suñu sëriñ Sëriñ Amadou Rafaa yi mu jox ñu ndigal ñu yëkkati kàddu ci bis bi nga xam ne moo di bisub gàmmu gi. gàmmu nag xam naa dañuy tënk rek ngir ndigal li, waaye day bis boo xam ne kiñ ci wooteel du kenn ku ab jullit di war a fàtte lenam muy alayhi salaatu wassalaam, ndax ak dundam wala mbiram ci dunduk ab jullit dafa mënta ñàkk ci dunduk ab jullit, moo tax kon du ku ñuy fàtte lenam. waaye bu ñëwee jullit bu ne war na cee nafaraate jikko yi ko sunu borom subhaanahu wa taala defaloon, ndax lépp loo xam ne ame woon na ko ci ay jikko ak jëflante bu rafet bu mu daa doxal digganteem ak jullit yi mu jaboote woon, jullit bu ne mën na ko cee roy. kon bu ñu agsee foofu kenn ko ne na ci jël benn fexe koo nafar mu doon sas woo xam ne day fexe mu bañ a booy, bu beneenee mu jël beneen. loolu ku koy def bu yàggee mën naa bokk ci ñi raw ci course bi. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu wooteel. képp ku ñu wootee nag la tax nga am as tuut sa diggante ak sa borom bañ lay wooteel, yàlla mi ngi la ko jox jaarale ko ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nag bu masaani ñëw sëriñ bu mag bi nga xam ne mooy léppi taalibe yi fonkoon na ko lool, daa ci taxawaay bu am solo. kon nag fépp fu ab jullit nekk war naa fexe ba taxawee ko fa anam googu, muy nit ñi di dundal fa guddi gi, di leen yee ñu xam naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon doxale mission bi, waaye itam di leen digtal ay am daax ak salawaat, di leen ko fiddi itam ña ko ci mën a liggéey di ko liggéey, ña nga xam ne ni itam mënuñu koo liggéey itam di taataan di diglu fa loo xam ne nii buñ fa jógee buñ ko yóbbuloo mën nañoo bokk ci ñi nga xam ne danañ raw. kon loolu day ci ak tënk moom lañ doon fàttale ñëpp bàyyi xel na daal ki ñu wooteel daal mooy koo xam ne amul lenn loo xam ne ci ak dundam ab jullit bu ko ca royee mënu caa rawee ku deful na moom. kon nag bu ñu yàlla dimbalee ñu fekk ko war nañ cee def suñ kem kàttan
ñaan yàlla nag fii ñuy yëkkatee kàddu yi sëñ alxaaji sëñ Tako mi ñu fi fekkati yàlla bàyyi ko fi ñu fekk ko fi at yu bëree bëri sëñ Ahmadou Rafahi mi nga xam ne moom lañ fi àndal itam di yëkkati kàddu yi ci ndigalam sunu borom mooy itam bàyyi ko ci gannaaw magam ju baax ji ñu bokk fi nekk ñoom lu yàgg ci barkeb sëriñ bu mag bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.